مما ينتظرها من مهمات في الحياة، فإذا صلحت صلح شيء كثير، وإذا فسدت فسد شيء كثير. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم كان أبا لبنات رباهن فأحسن التربية، 4 بنات كلهن من السيدة خديجة رضي الله عنها وأرضاها، ولدن قبل الإسلام، وهن زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة. فأما فاطمة رضي الله عنها وأرضاها فقد ولدت قبل النبوة ب5 سنين، وزينب تزوجها العاص ابن ربيع رضي الله عنه، ورقية وأم كلثوم تزوجهما عثمان بن عفان رضي الله عنه. تزوج أم كلثوم بعد رقية. جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، ألا فاستغفروا الله يغفر لكم ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. alhamdulillahi rabbil alamin. mbokki jullit yi, noo ngi màggal allah taala wa tabaarak, di ko gërëm di ko bàkk, di ñaan borom bi jéggal na sunuy njuumte waaye jéggal na sunuy rëcc-rëcc. mbokki jullit yi, noo ngi ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaanal mboolemi sahaabaam ak taabiina lahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. sunu xutba bi paase nu ngi nekkoon ci nan la ñuy yaree suñu njaboot ci yarinu islaam, waaye tey ñu ñëw ci mas'uliyatu tarbiyatil banaat fil islam, muy responsabilité bi nekk ci yar doom yu jigéen ci l'islam. xam ngeen ni doom yu jigéen ñoom ñoo ëpp jafe-jafe ci wàllu yar, moo tax ñuy dénk suñu bopp ragal yàlla, di ko dénk bépp jullit, di wax ni doom ju jigéen dafa am xàmmekaay ak jaguwaay bu bari, ndax moom doom ju jigéen mën nga ni mooy ramzul xayaa, jubluwaay la ci wàllu dund. su jagee dund jub, su jagut dund yàqu. jigéen mooy tabax société, waaye mooy jur góor, mooy jur jigéen. moom mooy defar njaboot ëllëg. moo tax yàlla wàcce ko wàccewaay boo xam ni dafa jaadu ñu bëgg ko, defar ko. ndax su defaroo lu bari dana defaru, waaye su yàqoo lu bari dana yàqu. mën nga ni jigéen mooy rond-point dund. su la yàlla mayee doom bu jigéen, kon danga ko war a tabax bu baax, ndax yàgg-yàgg day jóge ci say loxo jëm ci yeneen loxo. dana doon jabar, te kay nekk borom këram dana sant bu baax, waaye dana la sant yow wayjur mi tabax doom ju jigéen
ba mu baax ndax fii kat lu baax ci jigéen la jaare waaye lu bonit ci jigéen la jaare kon jigéen ëllëg mooy nekk yaay doom ji jigéen ëllëg mooy nekk yarkat mooy nekk jàngalekat ndax mooy magasin bi nga xam ne ci la yàlla dëxëñ bépp mbir kon moom moo musu baaxee li ëpp ci àdduna dana baax waaye su yàqoo lu ëpp ci àdduna yàqu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yàlla jox na ko ci ay doom yu jigéen lim bu mu ko joxul ci doom yu góor yàlla jox na ko ñeenti doom yu jigéen mu yar leen tabax leen defar leen ba ñu baax ba àdduna ñépp seede mbaaxut doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi newul woon yàcc rek seetaan jàpp ne daa bëgg ay doomam rek lu ñu bëgg mu bëgg ko déedéet waaye daf leen doon corriger di leen defar ndax yàlla may na ko mbooleem doomam bu jigéen sëy na doom bu jigéen bu mu am sëy na kon bépp góor bu takk doomam bu jigéen yiw woo fa fekk war ngaa xam ne yonent bi moo ko tabax mook seen yaay xadijatu radiyallahu anha ñeenti doom yu jigéen yépp ki leen jur mooy sunu yaay xadija am na doom du ñuy wax Fatima am na Ummu Kaltum am na Ruqayya am na Zeynab Fatima radiyallahu anha judd na avant ñuy yónni yonent bi juróomi at Fatima ku ko denc Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu doomam bu jigéen bi ñuy wax Zeynab Aas ibnu Rabi moom moo ko dencoon ñaari doomam yu jigéen muy Ruqayya ak Ummu Kalthum ki leen denc mooy Ousmane ibn Affan loolu moo tax ñu naan Ousmane Zun Nurayn borom ñaari leer yi ndax ñaari leeru yonent bi la denc ki mujj ci ñoom bi mu faatoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xool Ousmane moom yonent bi ay bëtam taa mu ne Ousmane su ma juróon yeneen doom duma den di la may ku dee ma may la keneen loolu mooy gërëm goro loolu mooy taxawaayu goro bu baax ba sa goro ne la su ma amaatoon jox la kon ñi denc doomi jàmbur ñépp noonu la ñu war a mel mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaaxuñu ñu rafetal jëme ci doom yu jigéen yi ñu am doom bu jigéen boo koy yar da ngay rafetal yar ba da ngay jiital yërmande jiital cofeel waaye jiital tabax sooy defar bul bañ métit bul bañ jafe-jafe waaye defaral gis nga maçon bi buy tabax kër dana àgg ci koñ boo xam ne il faut mu damm brique su fekkoon dafa ne dama bëgg a tabax te du ma damm brique benn bâtiment du baax kon il faut mu am bu ñu damm am bu ñu fell am bu ñu toj loolu moom mooy yar soo gisee ni laaj na ñu jubbanti fii ñu jubbanti mbëgg goo mënti bëgg doom bu jigéen nag jiitalal mbaaxam ba pare ndax ginnaaw bëgg gi nga ko bëgg ñaara ci topp dinañ ko bëggee ni nga ko bëggee mbaa ñu xas ko xasaale la kon soo fexee ba mu baax ku ko bëgg dana la bëgg waaye soo sàgganee ba mu yàqu ku ko bañ dana la bañ te ku ko saaga ci yow lay njëkkee beneen bi laa sakka ni yàlla lépp lu mu def am na xikma bu tax mu def ko boo xoolee diggante doom ju góor ak doom ju jigéen ci yaay ak ci papa li ëpp doom bu jigéen la papa di gën a bëgg góor doom bu jigéen lay gën a bëgg lan moo tax mooy bi xukmi fitratiha maanaam mbind bi ko yàlla bind néew doole bi néew pexe bi néew kàttan bi loolu ci la papay xool waaye papa pour nga tabax doom xoolal yaay nan la mel yow ba ngay takki soxna kan nga xooloon danga xooloon borom diine danga xooloon ku set danga xooloon ku ragal yàlla danga xooloon ku ñu tabax xamal ni doom ji nga am ëllëg dana am ku ñëw jël si ko
kii ñëw di jël si ko les mêmes critères lay xool comme yi nga xooloon ci yaayam kon fexeel doom ji gën yaayam waaye yaay yow mi it am doom ju jigéen am nga soxla de ndax olof day wax benn kaddu bu mata bàyyi xel doom ja ndey ja ku ko bañ sa ndey jubut kon bépp doom bu jigéen ju baax tagg wa ñaan wa ca yaay lay dellu moo tax ñi fi baax ñépp kan la ñuy tagg seen yaay ngay dégg waaye néew na ngay dégg seen papa xool leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ngay dégg Amina doo ko dégg Abdallah mukk lu bëri Amina ngay dégg lan moo tax parce que yaay mooy école boo xam ni bu tabaxee tabax société al ummu madrasa ida aadattaha aadatta shaaban tayiba al araq yaay soo ko tabaxee defar ko mu jural la société bu baax a baax a baax moo tax yaay la ñuy taggee doom mais kenn du taggee doom baay kon yow yaay doom bu jigéen bi nga am ginnaaw toppatoo setam ginnaaw toppatoo taaram na nga xam ni li ñuy gën a yar ci doom moom mooy ruux dafa am ñaar yu daje ci nit waajur bu nekk war na koo xam ñaar yu daje ci nit mooy jëmm ak ruux jëmm ji ñu bari mën nañ koo defar ñun ñépp amuñu problème mu defar jëmm ji mooy di ko solal lu rafet muy sangu nga di ko taaral gisoo ku doom doom bu jigéen lu mu gis lu rafet ci doom bu jigéen dana ko jënd di ko solal moo xam xale bi dañ koy boot wala bootuñ ko day nàmp wala nàmpuwul day jàng dox wala jàngul dox mais yaay day sonn ci doom ci lan moo tax binaayatu madahiriha fexe di tabax bitéem ba ku ko gis naw xale bi loolu moom yomb na waaye problème bi yépp fi yàlla bëgg ñu jublu ñun dañu koy fàtte fu ñuy war a jublu mooy tabax ruux bi ruux la ñuy tabax ndax ruux mooy nit bu ruuxam baaxee diggam ak boroomam day rafet ku digg ak sa boroom rafet sa digg ak àdduna rafet noonu la yàlla tabaxee ruux su baaxee rek nit baax moo tax ruux yàlla teel ko boppam xataa yonent bi xamu ci dara yasaluunaka ani ruux quli ruuxu min amri rabbi kon ruux boobu ñuy tabax su ruux baaxee mu nekk lu baax qad aflaha man zakkaaha su ruux bonee jëmm yàqu wa qad xaaba man dassaaha kon yow wayjur am ngeen responsabilité bu mag a mag ci doom bu jigéen bii ngeen war a tabax ruuxam ba mu nekk doom ju baax loolu nag xeex la bu méttee métti responsabilité bu rëy rëy ndax yow yaay sa doom ni nga mel lay mel kon fexeel yow yaay balaa dooma am yow nga baax yow nga nekk yaay juy jaamu yàlla yaay joo xam ne day am yëg-yëg ci boroomam yaay joo xam ne day ñàkk sàgganee diineem yaay joo xam ne day bëgg boroomam bëgg islaamam yaay jooju mooy toppatoo doom di ko defar di ko yar ndax xam na ni yàlla joxu la objet booy taaroo mais daf la jox loo xam ne dala koy laaj yowmal qiyaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ku nekk ci yéen wayjur ak ku dul wayjur lañ la yarloo danañ la ko laaj te li gën a doy waar danañ la laaj yow bàyyi yow yaay waqifuhum innahum mas'uluun yowmal qiyaam wayjur yëpp danañu taxaw yàlla laaj leen nan ngeen yaree woon seen doom rawatina doom yu jigéen yi nan ngeen leen yaree woon kon yow papa njëkkanteel ba xale bi ruuxam baax pour xale bi ruuxam baax mooy yow papa il faut nga am diine papa il faut nga am diine boobu ngay am nga fexe di ko jëmbat ci sa doom waxoon naa ci bind bale paase papa nu mel doom noonu lay mel doom su juddoo fekk papa bëgg yàlla bëgg yonante bi du bokkaale wallahi doom noonu lay mel waaye bu fekkee papa joo xam ne buy waat diw lay waatee diw lay yaakaar papa joo xam ne dem na ba yaakaar ne ngelaw li sax am na ku ko yore ku dul yàlla mais doom jooju moom bàggee noonu lay def doom yu bëri da ngay gis ñuy waat barke Umar Sall barke Modou Paate parce que dañoo fekk seen papa di waatee paate ñu foog ni paate mooy yàlla ñu foog ni paate mooy lépp parce que bàyyi ju bon bay waatee paate doomam noonu la mën a mel moo tax pour nga defar sa ruuxu doom mooy da ngay fexe yow ba nga jag ba pare yow yaay ak papa
nga fexe xamal ko donte kii sa kilifa la ci diine da nga koo bëgg même boo defee photom ci kër gi del xamal sa doom ne kii kat mooy sëriñ diw. sëriñ nag place su sëriñ la yore mais kenn du ko jox place su yàlla waaye fu bàyyi toogee est-ce que diw moo defar affaire yi bu du woon ak diw kenn du nangam mais doom ji loolu lay fekk wax dëgg yàlla bool du senn lu dul la ca nekk. kon bu yaay ji amee diine baay ji am diine war nañoo mën a yaakaar ne doom ju jigéen ak ju góor war naa mën a baax. moo tax jëlee nañ ci Anas ibn Malik mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man aala jaariyatayni xatta tabluga jaa yawma alqiyamati ana wa huwa wa damma asaabi'ah rawahu muslim. nee na képp ku yàlla may nga toppatoo yar ñaari doom yu jigéen xool leen fay gi yàlla teg ci yar doom bu jigéen tegu ko ci bu góor ndax doom bu jigéen day génn ci sa loxo day dem ci yeneen loxo day amaat yeneen papa day amaat yeneen yaay. kon doom jooju soo ko defaree ba mu baax bu demee sëyi beneen kër papa jam fay fekk day bay mel ni papa ji mu bàyyi këram su demee sëyi beneen kër yaay jam fay fekk day mel ni yaay ji mu bàyyi këram. kon doom bu jigéen bu ñu yar defar ko bu ñëwee gorom bu jigéen yaay la koy def waaye du ko def morom. te bëri na ci jigéen ñi tey ñu bari bi ñu sëyee dañoo jàpp ni seeni goro seeni wujj lañ da ngay dégg ñu di ko waxtaanee ah man de mère bi moom sama wujj la nangam daa nopp sama jëkkër. xam nga wax joo xamante ne mooy ku ñàkk yar mooy waxee waxin boobu ku la jural jëkkër soo ko joxul place yaay mbon fa la tàmbalee yem fa. kadalik fu ñu ko tabaxee tabax bu baax boobu da ngay yëg li ci nekk ci aw yiw ndax joom jooju day wëlbatiku nekk yaay. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku sonnee yar ñaari doom yu jigéen yi la yàlla jox nga am ñaar nga am ay doom yu bari am ci ñaar yonent bi nee na képp ku leen yar ba ñu màgg ba majeur ba mata maye ñu maye leen nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maag yow yowmal qiyaam nii la ñuy mel. mbokk yi xool leen di yàlla teg ci yar doom bu jigéen ndeke sa doom yu jigéen boo leen yaree ba ñu baax ba ñu mat a sëy nga maye leen yonent bi nee na nii la ñuy mel man ak yow àjjana. bu gudd bi mooy yonent bi ci topp mooy man mooy du ñu tàqalikoo ndax dafa nekk risque ak responsabilité ci yar doom bu jigéen. soo ko yaree ba mu baax mat a bëgg am kersa yiw kooku liggéey bu mag a mag la. kon jihaad la mi ngi mel ni nga demoon xare Uhud wala xare Badr ndax yar doom moo gën a metti xare. kon mbokk yi tabax doom bu jigéen def ci moom njekk taxaw digganteem ak noonu yàlla yi ba doom ji nekk doom ju baax xale bu jigéen bi nekk xale bu yiw fexe ba taxaddiyaatu duniyaa mu mucc ci lii yàqu ci àdduna nga fexe ba sa doom mucc ci kooku la shakka borom day am àjjana. xool leen waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ibtuliya min hadihi albanaati bi cheyin fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran min annaar. nee na ku yàlla nattoo doom bu jigéen xoolal ni mu ko yonent bi tuddee man ibtuliya ku yàlla nattoo doom bu jigéen kon doom bu jigéen nattu la du bànneex. xam nga doom mu nekk nattu da nga ko war a tabax ba mu baax. kiñ la ni tabax ko ba mu baax te xam nga ni tabax nit moo gën a jafe kon nattu weesuwu ko. kon say bët da nga koy teg ci moom di ko bàyyi xel di ko defar. kon yonent bi nee na ku yàlla nattoo doom bu jigéen nga rafetal yar bi nga ko war a yar ba mu yaru nee na ñoom ñooy nekk pakk sa diggante ak safara. boo naree dem safara doom bu jigéen jooju nga yar mu dem a dem ba majeur ba baax mooy taxaw sa diggante ak safara di la puus papa. kon xam nga ne waxatuñu doom jooju day dem àjjana ki lay puusal safara mooy day ànd ak yow àjjana. kon yow papa yow yaay am nga responsabilité du mag ci yar doom bu jigéen. li tax nag yar doom bu jigéen metti mooy pexey noon yi sàggan nañ ba suñuy noon ëpp ñu doole ci suñuy doom. suñuy noon ëpp nañ ñu doole ci suñu àdduna. suñuy noon ñu ngi ñuy yàqal suñuy doom. borom baa ngi ñuy wax ni yéen jullit ñi wala tarkanu ila alladina zalamu
fa tamassakumu nnaar. wallahi yàlla wax na lépp, nee na yéen jullit ñi bu leen jeng jëm ci tooñkat yi, su ngeen ko defee rek safara laal leen. wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu nnaar. borom daa ngi wax ba tey yaa ayuha alladina amanu in tutiu alladina kafaru yarudduukum ala aqaabikum fa tanqalibu xaasirin. yàlla nee na ay yéen ñi gëm ci ay papa ak yaay, bis bu ngeen toppee yéefar yi, bis bu ngeen toppee noonu yàlla yi, danañ leen delloo ginnaaw te da ngeen di perte. malheureusement trois quarts société bi yépp, trois quarts musulman yépp tey xoolatuñu ni islam jàngalee yar, mais léegi selon tubaab bi la ñuy jëlee mazahir yi ñuy gis, yooyu rek la ñuy xool. te mbokk yi, noonu yàlla yi xam nañ li leen yëkkati, xam nañu liy tabax islam. bi ñu xoolee ba xam pour déstabiliser jullit ñi, yàqal leen seen ngëm, yàqal leen seen yoon, dañoo gaaw daw jubli ci kooku ñuy wax jigéen. moo tax noonu yàlla yëpp ci jigéen lañu daw. du ngeen seetlu xew-xew yu bari ci jigéen lañ koy yóbbu. ay 8 mars feetu jigéen, jël jigéen, génne jigéen, yàq jigéen, tasaare jigéen, lépp lu ñuy def ci jigéen la ñuy jaar. moo tax benn boroom xam-xam doon wax ni ka'sun wa ghaaniya yaf'alaani fi ummati muhammadiya maa laa yaf'aluhu alfu madfa. nee na bu ngeen bëggee yàq jullit ñi, fexe leen ba ñuy naan sàngara di drogué wu, fexe leen ba jigéen ñi génn ñu cay def lu leen neex. nee na loolu moo ëpp doole génn ay chars de combat di xeex, ndax jamono biñ te toll nekkul jamonoy xeex. bu ngeen rayee jullit ñi dóor leen ñépp ni yéen a ngi rey ay nit, mais rey leen seen ngëm-ngëm ci seeni xol. nan ngeen di reyee seen ngëm-ngëm ci seeni xol? mooy guerre mondiale boobu moo gën a yomb. mooy fexe leen ba seeni doom yu jigéen ngeen génne leen, fexe leen ba seeni doom ñu gëm leen, fexe leen ba du seen doom bëgg ñu bëgg ko. su ngeen ko defee rek mooy yàq ngeen leen, mooy fexe ngeen ba lépp lu ngeen tëral ngeen réussir ko. nan la noonu yàlla yi def ba xeex yar? bi ci njëkk mooy dañoo génne kersa ci xale bu jigéen. nadu xayaa, kersa dañ koo génne ci xale bu jigéen bi. xale bu jigéen bi tàmbalee 7 ans wala 5 ans la ñu commencé di génne kersa ci moom. te loolu yëguñ ni tubaab bi ñëwul de, dafa bàyyi tubaab bu ñuul bi mu jëmbatal ko loolu. parce que moom tubaab bu ñuul bi benn jiw la ci jiwu tubaab bu xonq ba nekk bitim réew. koloo bi nekkoon fii doon jël suñuy maam di leen jaay, koloo boobu daf fee bàyyi ay nen dem. nen yi mu fi bàyyi nag dañoo toj nekk yu ñuul. ñu nag ñoom ñu nuroo ci jëmm, waaye ci esprit ñu nekk ay tubaab, ci jëmm ñu nekk ay nit yu ñuul. kon nee na bu ngeen leen bëggee xeex, génne leen kersa ci xale yu jigéen yi ak yar bi. ma ni loolu ci kër gi lay tàmbalee, ci yaay lay njëkkee. yaay mooy tàmbale doomam bu jigéen su demee di ko jëndal yére, du xool yére bi islam santaane teg na ko fële, waaye yére bi tubaab bi defar di ko jaay moom lay jënd. bañ nañ ko ba ci ñun, kuy jënd yére il faut nga dem ci yenn bërëb yi xool ni tubaab yi programmé yére, noonu ngay jëlee. depuis nag bi xale bi nekkee bébé ba bi muy commencé am 5 ans, yan yére nga koy jëndal? mooy yére yi tubaab bii sol. commencé ngaa rey yére africain, commencé ngaa rey yére diine, mooy léegi yaa ngi jël yére yi tubaab. bokk na ci ñaareel bi, li ñuy sol yaraax na yaraaxul, yoonu yaay nekku ci, yoonu papa nekku ci. comme yaay mooy dem jënd yére, papaam dafay seetaan lu yaay jënd baax na. te mbokk yi, yére dañu koy xoolal doom bu jigéen bi mu tollee ci 5 ans jëm ci ay at. yére boo koy solal xoolal ban façon yére la. waaye nag laa garwa, doom bu nekkee ci kër fekk yaayam tudd Zeynab wala Fatima,
Ruqayya wala Khadija, Maymuna wala Hafsa, fekk yaay ji muy sol ay bodeeg fiso ci ëtt bi, di sol ay flottant ci ëtt bi, di sol yére yu xat ci ëtt bi, wax dëgg yàlla kooku doom ji bu ko yaayam solalee lu mel noonu nag wàcc na. wax dëgg yàlla mbuus lu ca nekk rek moo cay seen. te yaay yu bëri malheureusement solu tubaab la ñuy sol, amuñ ci benn kersa, xooluñu seen diine, xooluñu seen islam jàngale. xam nga ni islam daf ñu doon wax ne almaratu kulluha awra maa ada al wajhi wal kaffayn, jigéen léppam awra la ba mu def xar kanam ak ñaari loxoom. waaye tey da ngay dugg ci biir kër fekk yaay doo xam ne au-delà de 16 ans ba 35 ans pour ñoom lu ne war nañ ko sol. am na col goo xam ne kenn terewul ko en tant que jigéen, mais col yooyu coluk biir la, coluk biir, mais nekkul col boo xamante ne ci ëtt bi ñëpp di dugg di ko gis. soo gisee sa yaay mu mel ni benn Zeynep wala mu mel ni benn Bertrand wala mu mel ni benn jigéenu tubaab sol loo xamante ni cappi-cappi ni mu gis tubaab bi mel moom lay mel, kon doomam bu jigéen laa budda noonu lay mel. mooy commencé nañu génne kersa ci xale bu góor bi, bu jigéen bi. ñaareel bi tàmm di ko solal lu gàtt, parce que yaay ji day sol lu gàtt, sol zipp yu gàtt, sol ay mini, defatu la benn problème. kon sa doom bu jigéen boo ko commencé jëndal zipp boo xam ne tollul ni sax ni ay baaraam, parce que gis na yaayam di ko def, kon yaay mi ngi tàmbalee jël doomam di jëmbat ci moom jikkoy tubaab, parce que yaay ji jikkoy tubaab la yore. mbokk yi, bokk na ci di ko tàmm solal lu xat, xale bu jigéen di ko solal lu xat yoo xamante ni jëmm ji léppay commencé génn. te borom bi daf ñoo waxoon ni wala yubdiina zinatahunna illa ma bahara minha, seen taar yéen jigéen ñi yàlla def ci yéen ba muy attiré góor bu leen ko génne lu dul la mënta ñàkk. waaye beneen bi dañuy dem ba génn kersa ci ñoom, seen awra génn dootul nekk gàcce. day dem ba xale bu jigéen bi awram génn day jàpp ni du benn problème, parce que dafay fekk yaayam day génne weenam. yaayam bu ñawloo ca tailleur ba bu ñawloo tay base, li ngay njëkk a gis ci dënnam mooy weenam, parce que yaayam gëmul ne muuraay yàllaa ko jàngale. pourtant yaay ji Fatima la tudd, Khadija, Maam Jaara la tudd, wala Fawad wala Hafsa, mais xoola yaay ji bu demee tailleur bi di ko ñawal lu mu koy ñawal. tay base bi mu koy ñawal luy njëkk a fenn ween yi, parce que da koy dagg ba ci digg bi. bu ko defee yaay ji sol tay base bu cintré, sol robe, sol jupe bu cintré, ñuy gis weenam ñépp, góori jàmbur yeeg jigéenu jàmbur yeeg, même ginaar gi ci kër gi day gis ay weenam, ñépp di ko gis. mais doom bu jigéen boobu du xam danger bi nekk ci génne ween, parce que yaay ji ko jur xamu ko. yaay ji pour mu sol yére il faut ween yi génn. xamul ni yàlla moo sant yaay mu muur yaramam, teggi na d'abord santaane yàlla. fi mu koy teggee nag ci Sénégal yu bëri mooy dañuy xas seen këru diine. da ngay dégg naa yi ngeen fi indi nii sëriñ diw indiwu ko, sëriñ diw xamu ko, mais yéen a ngi xas sëriñ diw, yéen a koy xas. yàlla lu mu indi nga di sëriñ diw indiwu ko. yàlla nee na yaa ayyuhan nabi qul li azwajik wa banatik wa nisaai lmuminin yudniina alayhinna min jalabibin. yow Muhammad waxal góoru jullit ñi ñu wax seeni jabar, wax seeni doom ak jigéeni jullit ñi nañu muur seeni yaram. nga ñëw ne man du ma muuru ndax bokkuma ci yéen, man taalibe sëriñ diw la. et pourtant ñi ñuy wax ci sëriñ si ñu bëri bind nañ ci wax ci muuraay, mais tey taalibe yi ñoo dindi loolu ba pare di layoo ne taalibe sëriñ diw la. wallahi ñoo ko dindi. beneen bi mooy mbokk yi, su fekkee yaay day génne ween, xam ni moom lu mu sol génne ween, yaay mën naa sol sax dessous ci ëtt bi, wala sax muy dem bitig ba di jëndi dara sol benn sous-vêtement. wallahi da ngay gis jigéen mu sol sous-vêtement génn dem bitig ba jëndi, du dara ci moom, mook góor ñoo yem. c'est-à-dire day dem ba jikkoy bëy lay yore, mook bëy ñooy yem. yaay ju mel ni bëy, papa joo xamante ni fiirul comme mbaam xuux. mais bu ñu amee doom do xam nga rab yëpp mbaam xuux a ci gën a ñàkk fiir. mbaam xuux amul fiir, moom lépp yoonam. tey jikko jooju la tubaab bi def ci ñun. góor goo xam ne bañoo ko xool sa weenu jabar, bañoo ko xool sa jëmmu jabar, balaa ngaa am jàmm sa jabar sollu centre caket ci mbedd mi nga kontaan madame quoi madame, fekk yow yaa ngi nekk benn Alex bu dëkk Grenoble, yaa ngi da ngaa nekk daaru cubb rek ci ñax yi, mais Grenoble ngay vivre. sa jabar mel noonu, mais say doom bu ñu melee noonu wàcc nañ. moo tax kersa la tubaab bi xam ba di ko dindi. ginnaaw bu ñu koy dindi dañuy jaar ci école bi di ko fi dindi.
bi ñu ñëwee ci école pour bëgg koo dindi li ñu njëkk a xeex mooy góor ak jigéen nañ leen jaxas ci biir classe yi mën nañu sax bokk ban amul problème te boo demee ci ñoom biir Europe école yi gën a am solo école excellence yi góor ak jigéen yi bokkuñu ko ba biir Europe xam nañ lu mel noonu mais biñ ñu nar a yàqal ñun dañoo indi mix jaxase góor ñi ak jigéen ñi su ko defee góor jigéen ñëpp a jaxasoo mbokk yi alxayaau la yati illa bi xayr yonent bi nee na kersa yiw rek lay indi alxayaau shubatun min al iman nee na kersa jumla ci jumu ngëm yàlla xool leen yonent yàlla Shuayb yar ay doomam yu jigéen ndax loolu la ko yàlla nattoo mu am ko doomam yu jigéen bi ñëwee ci Shuayb fekk Moussa may leen ñu root bi ñu demee wax ko seen papa yi bi mu ne kenn na dem wooyi Moussa xool leen nu ñu yàlla jàngalee yoonu ndaw si ak Moussa ci ngay xam ni pour jigéen baax mënul ñàkk mu am kersa fa jaathu ihdaahuma tamshi ala istihyaa fa jaatu ihdaahuma tamshi ala istihyaa qaalat inna abi yad'uuka li yajrika ajra ma saqayta lana allahu akbar yàlla ne doomu Shuayb bi muy ñëw di wooyi Moussa mi ngi jaaxle toog ci wiiru ci garab gi amul li mu lekk ba àgg ci ni rabbi li ma anzalta ilayya min xayrin faqir yàlla loo ma indil fi mu ne bëgg naa ndax xiif na xoolal ndaw si bi muy ñëw yàlla nee na bi ndaw siy ñëw kersa lay ñëwee Ibnu Kathir nee na kersa gi mooy ndaw si muur na jëmmam ni ñu koy war a muuree wallahi day dox sax du nangoo téen xool asamaan ay catu baaraamam lay xool tax jigéen bu ñu ko yaree noonu lay mel moo tax yonente bi nee na jigéen julli buy dox du dox ci diggu mbedd ci cati lay dox ñun balaa ñoo am jàmm nga ni fàng génne yaram génne dënn génne lépp yoon bi ndaw si ñëwee lan la wax Moussa wallahi Ibnu Kathir nee na xoolul Moussa xoolu ko xoolul Moussa xoolu ko mufassiruun yu mag yëpp boo demee ci ñoom dañ lay wax kersa gi ndaw si doon doxee àgg nañ ci ba bi mu àggee moog Moussa dafay wax mais Moussa xoolu ko xoolul Moussa dafa ñëw rek wëlbatiku ne ko inna abi yad'uuka li yajziyaka ajra ma saqaytana bu doon suñu doomi léegi ni ñu de tàpp ko akolaat ko fóon gauche fóon droite na ko noo peera lay woo subhanallah xoola yàlla yar gi mu ñu jàngal ci doomu Shuayb kersa la jëfandikoo mbokk yi kersa mooy loo xam ni su ko jigéen amee booy takk jabar li ngay njëkk a xool ci moom mooy kersa ñu bëri dañuy laaj far bi zaati diin ndax zaatu diin mooy koy gis muy julli di sëlmal di woor dañu wax ni zaatu diin pour nga xam ko dëgg-dëgg ci kersa lay déparé jigéen bu amee kersa loo def ci moom mu jël mais bu amul kersa yàq ko day yom parce que kersa mooy kubéeru bu jigéen ci bët yi ci nopp yi ci dégg bi ndax jigéen bu amee kersa day rus boroomam d'abord day rus yonente bi sallallahu alayhi wasallam day rus jëmmam góor mën cee am accès loolu mooy kersa moo tax booy takk jabar xoolal jigéen bi am kersa ñaareel bi ñu dindi ci jigéen ñi mooy liñ ci jëmbat mooy daru shajaa fit dañ ko def ci xale yu jigéen ñi ci sa doom ci biir kër gi ngay tàmbalee ci moom fit lu ko neex sol lu mu bëgg a wax lu mu bëgg a def parce que am na fit woowu nag li leen ko may mooy góor ak jigéen ñoo yem bi tubaab yi instauré ba jigéen ñi gëm ko ba am ñu ciy xeex waaw góor gënul jigéen gënul góor ak jigéen ñoo tolloo gis nga loolu ñu jël ba jël ay féministes yi jël ko def ko guerre arme de guerre di ko guerree fekk njuumte la parce que yàlla ne na walaysa zakaru kal unsa góor ak jigéen du ñu yem ci bind yemuñ ci lu baree bari waaye waxuñu yem ci ngëneel waaye yemuñu ci bind mbokk yi loolu day dem ba kersa gi bu dañee mooy yow papa yow la sa doom di njëkk a ñeme bu la sa doom ñeme mooy sa digal dootu ko faale sa santaane dootu ko faale parce que dafa fekk yaay ci biir kër gi boo xam ne faalewul sa ndigal faalewul sa santaane loolu mooy yóbbu doomu jigéen yi imagine leen tey plage yi ñan ñoo fay nekk boo génnee léegi nga topp plage yu Géejawaay bi wala nga dem Mbuur koo fay fekk ay xale yu jigéen fan la ñu génnee ci paxu mbëtt yi déedéet ci kër yi dañoo bàyyi papa bàyyi yaay génn ñëw ci tefes yi ay xale yu am 14 ans 16 ans ñëw ci biir tefes yi summeeku ba set la ñuy def
sol loo xamante ne wallaahi danga naan man Malaga laa nekk wala man maa ngi Barcelone wala nga xool tefesu Malaga tefesu Barcelone ni jigéen ñi mel ak góor ñi ni ñuy jaxasoo billahi ladi laa ilaha gayru suñuy tefes moo gën a bon demal Caaroy demal Mbuur demal Géejawaay toppal corniche bi nga xool ñëwal billahi boo amee ngëm doo dem tefes wallahi ladi laa ilaha gayru xale yi jigéen yi col gu bon gi tubaab bi jaay li ñuy sol seen awra rek lay nëbb ak seen i wen li ci des point parce que ay tubaab lañ xale yi góor yi noonu la ñuy mel léegi xale yi jigéen yi fu ñu génnee te li gën a doy waar boo wootee ay turu jigéen lay ay turu jullit ci góor ñi ci jigéen ñi noonu la ñuy mel dañuy mel ni ay tubaab parce que été ñëw na nu nu bëgg a mel dañu koy mel loolu fit woowu dafa àgg ci xale bu jigéen lu mu bëgg ñaan ko lu mu bëgg laaj ko jigéen démb da doon am kersa ci ñaan ci laaj xale bu jigéen day ñëw yore lu papam yorul magam yoru ko nga gis sa doom bu jigéen ñëw indi iPhone 11 iPhone 13 lay yore loo xamante ne billahi ladi laa ilaha gayru 25 000 moo tee mu mat 1 million sa doom bu jigéen dem tefes dem feneen ñëw indi ko ci kër gi non am na droit bi am benn problème xam nga ne la ko jox iPhone boobu du jàmm yow papa xam nga ko ndax yow yaa gën a xam sa poche pour keneen laal ko bandi bu mag nga xam nga ko kon sa doom bu yoree loolu war ngaa xam ne ameewu ko ci jàmm mais nag looy wax noonu adduna bi léegi bon njaboot gi njabootu kanaara lañ quoi nañ jiitu ñun ñu topp leen quoi du responsabilité jullit du waxee noonu njaboot gi du kanaara buñ doon kanaara ñu dugal leen ci ngunu yi waaye nit lañ nit dañu koy jubbanti dañu koy defar mais bis boo ko seetaanee ba mu mel ni kanaara mooy yàq nga te yawmal qiyaam yaay responsable bi yow papa ak yaay xool leen yonent yàlla Zakariya bi muy yar Maryam teg ko ci bërëb boo xam ne jàkka la kenn duggul kenn génnul mais Zakariya saa bu xëyee ñëw da koy xool gont mu ñëw xool ko dem ba Maryam commencé màgg commencé am 7 ans Zakariya du ñëw fekk lekk ci néeg bi bu mu fi bàyyiwul parce que moo koy dugalal lekk moo koy dugalal naan kon su ñëwee fekk beneen lekk beneen naan war naa laaj lii lu ko fi indi noonu la way jur di mel su sa doom indee yére boo xamul yaay gaawal Fatima foo jëlee yére bi ku la ko jëndal foo jaar bis bu xamee loolu dootu ko def waaye yére bu mu indi non bii de moom macha allah bii de rey na góor ñi nga topp di ko wax sa doom en tant que yaay papa di xool doomam wallahi papa yu bëri dañoo gêné wu seen biir kër yi sa doom bu jigéen day solu génn papa ji du mooyu doo ko mën a xool parce que yaay seetaan loolu ci télé bi ñemewoo ko waaye yow soxna si li nga sol ni yow xanaa dangaa dof ñemewoo ko parce que yaa koy seetaan yaa ko jëndoon ba muy nekk xale kon bu nekkee mag jënd ko mënoo ko koo tere yaa ko yàq kon ruuxam yaa ko yàq tabax jëmmam di nga tabax nag jëmm ju taaru ndax dana fexe ba jëmm ji taaru waaye ruux bi day dee bu ruux bi deewee benn matériel moo fi nekk bu amul benn solo moo tax borom kooko may jëliwaat ko wala mu ñëwal boppam gis nga Zakariya bi mu fekkee Maryam yore lu mu indiwul lan la ko laaj anna laki haada borom bi ne na kullama daxala alayha Zakariya almihrab wajada indaha rizqa wala yaa Maryamu anna laki haada foo jëlee portable bi foo jëlee iPhone bi Maryam foo jëlee Samsung bi foo ko jëlee xoola Maryam li mu ko tontu huwa min indillah lii day yàlla ci yàlla la jóge Zakariya xam na yàlla xam na boroomam xam na ni Maryam kenn xalaatu koo ñeme ba di ko indil lu dul noonu mu gëm waaye yow papa bu sa doom indee loo xam ne du noonu toogal nga xool tey yaay yépp ci kër yi yar talatuñu yar ndax portable kër goo dugg rek portable yaay portable doom ku nekk mi ngi leer di surfer amatul waxtaan yaay yi amatuñu temps pour yar pour jubbante parce que defaruwuñu ku defarul munul defar kon nag buñ toogee ci kër am na moment boo xam ne portable yëpp dañ ko war a fay papa ji wax ak ñoom yaay ji wax ak ñoom dindi leen jox leen bon comportement jikko bu rafet jëlee nañ ci Uqbatu bnu Aamir radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana lahu salaasu banaat fa sabara alayhinna wa at'amahunna wa saqaahunna wa kasaahunna min jiddati kunna lahu huda hijaban min annaar yawm alqiyama nee na ku am ñetti doom yu jigéen nga muñ ci yar bi nga leen yar dundal leen woddu leen nandal leen nee na yawmal qiyaam ñooy nekk sa bunt ci buntu pakk ci pakku safara mbokk yi yar doom bu jigéen moo gën a metti ndax tabax ruux wallahi yombul loolu nag mi ngi tàmbalee ci bi xale bi judd yow papa nga bëgg yàlla
yow yaay nga bëgg yàlla te ngeen yëg ni yawmal qiyaam balaa ñoo dem àjjana yàlla dañuy laaj responsabilité bu ku ko yëg ci ñun war ngaa taxaw ci sa doom yu jigéen fexeel ba sa doom yu jigéen nga tabax leen waaye nga tabax doom yu góor yi ñi ngeen fii tagg ñépp seen yaay dañoo sonnoon ci yar leen seen papa sonnoon ci yar leen ñu nekk ñu baax ñu nekk ñu ragal yàlla doom bu jigéen kenn du ko libéré ñetteel bi ñu libéré xale yu jigéen yi mooy am fit léegi xale yu jigéen yëpp théâtre la ñuy jàng ñëpp théâtre la ñuy jàng te théâtre yi ñu leen di joué lu ay film yu bon la yoo xam ne d'abord ñoom la ñu njëkk a yàq seen jikko doog koo indi ci ñu mbir léegi nag loolu ñu indi nag tëmbal nañ ko ci biir kër yi kon yàlla rek moo ñu mën a dimbale kon mbokk boo amee doom bu jigéen góorgóorlu ci loo mën allahumma ahdina fi man hadayt wa aafina fi man aafayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fi ma aatayt wa qina bi rahmatika sharra ma qadayt fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walayt wa la yaizzu man aadayt tabarakta rabbana wa taalayt falaka alhamdu ala ma qadayt qumu ila salatikum yaghfiru llahu li wa lakum min saa'iri muslimina fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim laqad anzalaha ad-diinu al-islami